waaw kay mu mel ni Serigne Modou dañuy dal di wéyal liggéey bi rek jëlaat kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci soxna yi di ay jàmbaar ci waañ bi macha allah mu mel ni ñoo ngi taxaw ak soxna Awa Jonn ñu ngi lay nuyu bu baax a baax yéen dafa mel ni yéen a nekk ci waañ bi di ci liggéey ba léegi dañoo bëggoon xam rek nu ngeen fas yéene doxale liggéey bi ci ndax tamit amu leen ci ay jafe-jafe ci seen biir wala ci wàllum lekk gi. wala wàllum naan gi ndax amu leen ci benn jafe-jafe. ñu ngi ziar bu baax a baax sunu Baay Faal bi barke Sëñ Fallu nag ñun moom li tawfeex la nag lu mën a siir tey nag ci bisu Porokhane bi la ñëw nag nekk ci nag ay jàmbaar nekk ci élément yoo xamante ne élément Sëñ Tuubaa lañ élément chef du Karim Mbacke Bala Issa ak Mouhamadan Bousso sëñ Dan Bousso nga xam ne lu ñu xam rek moom la mais lii yëpp ay tawfeex la mbégte la ñëw nañ ci jàmm wàcc nañ ci jàmm dal nañ ci jàmm mais lépp Sëñ Tuubaa moo ñu ko defal. nag lu nu mënti am ci àdduna Sëñ Tuubaa mënu ko gënal te lépp rek ay mbégte la waaw ñu ñëw nag ci Porokhane bi berne yi macha allah sëñ bi teral ñu waaw xamante ni lépp ay tawféex la ay ngëneel la ñu ngi ñaan ci suñu borom yoon bi nga xamante ne moom lañ ko indi fii ngir soxna Jaaratulaay yàlla nu ko fayal ci barke Sëñ Fallu lii yëpp ay ngëneel la ay tawféex la amuñu ci benn jafe-jafe yëpp yoonu Sëñ Tuubaa boo ci nekkee doo am jafe-jafe doo tiit doo ragal Sëñ Tuubaa da lay dimbali te soxna Jaara mi ñu fi indi rek dañuy teral nu ñuy teralee gëm-gëm gi moo ñu yóbbu fan jëm kon nañ gëm ni Sëñ Tuubaa dañuy teral te tant que ñu ngi ciy jokk di yaakaar Sëñ Tuubaa ñun tiituñu dara Mam Bamba. macha allah soxna Awa yaay Fallou Sëñ Abdou Karim sama xarit macha allah moom sama waay la. yàlla na Sëñ Tuubaa taxawu ci barke Cheikhul Khadim tawfiq ak taysir rek ci barke Ahmadou. amiin bég nañ bu baax soxna Awa ci kaddu yi. kon boo xam naa boo mënoon wax moom dëkk bi dina toj moom daanaka nee na mu mënul wax te bu waxee torkal la mu mel ne kàddu yi am na solo wax dëgg yàlla ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ci bis bi ak mbégteem bis bi amiin barke boobu. Sëñ Tuubaa def jàmm ak mbégte ci barke Soxna Jaara mi nga xamante ni moo ci indi ci yool gi barke Sëñ Fallu tawfiq ak taysir rek. waa kay tawfiq ak taysir mooy kàddu yi nga xam ne moom la soxna Awa tëjee mu mel ni kàddu yi am na solo amati na solo sax la ñuy wax dëgg yàlla képp koo xam ne rek déglu nañ ko micro bi daanaka lépp loo xam ne rek séntu nañ ko ci kàddu yi lu kawe sunu njort dinañ ko ci am mu mel ne rek dañuy daal di wéyal rek dem ci biir ndax dal bi moom wax dëgg yàlla dafa yaatu lool amiin barke borom Tuubaa waaw dafa yaatu lool wax dëgg yàlla macha allah.